mun nag ndax képp koo xamante ni nag am na xam-xam te jëfewu ko ndax loolu am na njëriñ képp ko mënut a nag ba tey ndax fi mu xam-xam bi it boo ko jëfewut moo pënd buñ wàcc ci ngelaw li mu tasaaroo ñaam moo tax mu ni mënta ñàkk na kon nga boole xamlu ak jëfe xam-xam bi ndax kat xam-xam bi dafa mel ni mooy garab gi waaye nag jëf ji mooy meññet mi garab gi meññ kon ngëneel li mi ngi ci garab gi waaye nag njëriñ liit nag ci meññet mi la nekk kon mënta ñàkk nga boole xamlu ak jëfe li nga xam moo tax ku ñuy wax Xasan al Basri daan wax ni utlubu hada al ilma talaban laa yadurru bil amal wa utlubu hada al amala talaban laa yadurru bil ilmi loolu li mu teg rek mooy équilibré fokk rek nga organiser sa bopp ba nga xamante ni ay li ngay sàkku xam-xam nangam la doon ci yeer ay lii da nga koy jaamu yàlla ay da nga koy def nangam ay da nga koy def nangam loolu lépp li mu juróo jàngate mooy organiser wu fokk nit ki day nosu rek nosu ba xam-xam nga koy sàkku di jaamu yàlla te dara du ci yàq dara